ak caaxaan moo doon seen diine yéen du ngeen ñëw fii waxtaan woowu nag la alquran di nettali pour nga waaru ci léegi ndax nga jéem a seeti ñan ngay bokk balaa boobu mu ne wa naadaa woona ashaabul jannati wa aljanna ashaaban naari boobu la waa safara mu ne ani eey lu ngeen fekkee mbir mi waay xad wajadnaa ñun day fekk nañ maa waadnaa la doon nañu rabbunaa suñu waroon xaqat muy dëgg yéen nag faal wajadtum ndax fekk ngeen maa waada la doon na rabbukum seen borom xaqat muy dëgg waa laaraaf ne waa safara nakam ndax leen waa aljanna wax dégg ngeen ko ndax delloo bi yàlla bi dëgg la xaaloo ñu ne na am waaw dëgg la kay fa àddana dal di yéey ne mu àddinoon koy woote ci seen diggante ba moom seen diggante ne ani eey laanatullahi sore la yàlla yërmande ala zalimin nekk na ci ñi tooñ mooy ñi sàkkal yàlla bokkaale ndax inna shirka la dulmun la gene mooy ñi nga xam ne yesu doona ñooy fekk di tere an sabillahi ci yoonu yàlla wa yabxuuna ñu koy sàkku iwajan mu dig dëng wa hum ñoom bil axirati kaafiruna wa yeddi la ñu ko dee wa baynahuma nekk na seen diggante hijaabun kiiraay wala laaraafi nekk na ci laaraaf moo di aw tund beeñ mooy laaraaf rijaalun ay góor yaarifoona xam nañ ku leen képp bi simaamu seen mandarga ya wa naadaw woo nañ asxaabana waa laaraaf woo nañ asxaabal jannati waa aljanna ñu ne ani eey salaamun jàmm aleykum nekk na ci yéen yàlla ne waa laaraaf nag lam yadxulaa duggaguñu waaye waxum ñoom yetaamoona ñu nga yaakaar wa ida surifat ndem wal ba def na absaarum seen bët ya tilqaa asaaba naari ci wallu waa safara xaaloo ñu ne rabbana yàlla ñii bugg leen sax a seetaan laa tegal naa yàlla bul def ñu maal xaw mi ñu ànd ak nit ña abaalimina ñi di way tooñ yàlla ñii ñoom bañu suñ laaraaf gii moo ñu gënal ñu leen di xool sax wa naadaa woona asaabu laaraaf yi waa laaraaf rijaalan ay góor yoo xam ne ñu ngi ca safara yaarifuunahum xam nañ leen bi simaahum seen mandarga mooy safara sax lekk leen ba seen mandarga rek la ñuy xam ni xaaloo ñu ne maa aghnaa ndeke jëriñut ankum ci yéen jamukum seen mbooloo ci àddina wa maa kuntum ak li ngeen nekkoon tastakbiruuna di ko réylu ci àddina yëpp jëriñu dara haawulaay ndax ñële ci aljanna la jëriñu nga xam ne aqsamtum géñoon ngeen ne laa yanaaluhum du leen jox laaw yàlla bi rahmatin ci yërmande yàlla nekkoon ak yéen waa laaraaf udxuluu dugg leen aljanata aljanna laa xawfun yéen it de ragal aleykum ci yéen wala antum déet yéen taasunoon ngeen di tidde ñoom itam ñu dañu dem nag foofu nag ba ñuy dugg rek wana daa woo asaaba naar waa safara asaabal jannati wa aljanna ne an eey afidu alayna waaye bëbbal leen ñu minal maayi ci ndox mu sedd aw mimma wala li nga xam ne razaqakum wërsëgal leen ko laa yàlla xaaloo ñu ne inna laa nag yàlla xaramahuma xaraamal na lekk ak aljanna ak naanu aljanna alal kaafirina ci yéefariya ndax ñooy la ñu ñi nga xam ne itaxasu jàppoon nañu diinahum seen diine lawan muy po wala ayban mu di caaxaan wa xarasum war na leen abaya dunya dina fal yow ma tey nan saawum dana leen fay seen ak fàttee kama nasoo naka ñu fàttee liqaa yawmihim dagay seen mbir bi asa bii de wa ma kaanu ak la ñu nekkoon ñu sa doona di ko weddi bi ayat naa ci suñuy kawteef bàyyi na ñooñu mu ñëw ci yéefar yi ak seeni mébét ak li nga xam ne ñoom moom la ñuy dajee ëllëg mu ne wala qad jiinaahum dikkee nañ leen bi kitaabin ci téere fassalnaahu bopp teqale nañ ko ala ilmin ànd ak xam-xam hudan njub la wa rahmatan yërmande la li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne yu'minuuna dañu gëm ko de hal yanduruuna ndax dañuy xaar illa ta'wilahu lu mooy am piréem yawma yaati bés bay dikk ta'wilahu am piréem bés bi ngeen di xam wax ji lu muy tekki day fekk bés penc ñëw na yaqulu di wax la jëne ni nga xam ne soo fàtte nañ ko min qablu ci jëkk xat jaa dikkee woon na ndekk kat dikkee woon na rusulu rabbina yonente suñ borom bil àq ci dëgg yéex nañ koo nangu de faal la naa yàlla xam nañ ne tey sa yonente dëgg lañ waxoon ndax nag dañu may kenn ramuñu faal la naa ndax ñen nañu
min shufaa way ramm fa yashfa'u ñu ramm lana ñeel ñu aw nu raddu wala dee si delloo ñu fa naamal ñu jëf xeyra la si lu bokkut ak li nga xam ne ku naa nekkoon nañ naamalu def ko de xar xasiroo pert nañ anfusum seen bakkan wa dalla réer naan walis leen maa kaanu lépp lañ nekkoon yafturoona di kuddudal de in rabbukum nak seen borom laa ilaha illa allahu loolu lay firi laa ilaha illa allahu mooy lan mu ne mooy in rabbukum seen borom allahu mooy yàlla lazi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan yi wala ard ak suuf fii sittati ayyaamin ci juróom benni fan suma stawa mu yemoo alal arshi ca kaw aras yuxshi di muur layla guddi naara bëccëg ba yatlubu mu koy sàkko ak far xasisan mu yaay ji gaaw wa shamsa mu bind jënt wal qamara ak weer wa nujuuma ak biddiw musaxaraatin yépp lu ñu tàggat lañ bi amri yi ci ndigalal yàlla ala dëgg la woo ñeel na yàlla moom alxalqu bind ak bindeef yi wal amru ak mbir ma tabaarakallaahu bëri na yiw rabbul alamin ak kooku mooy borom bindeef yi boo xamut kan mooy laa ilaha illallah mooy tabaarakallaahu rabbul alamin loolu doon tekki de sooy ñaan jarut yuuxu benn waaye dafa talal loxoom di yuuxu ca kaw di ñaan yàlla yonent bi ne koo jaru ko innakum la tad'una ghaiban wala asam ki ngeen di woo nekkul ku fàddu ku fi nekkul ku tëx yàllaa ngi fi mu ngi dégg jarul yëkkati sa kàddu booye boo nga ub néeg ba fay lamp ba toog ca der ba jublu xibla talal say yoxoo te ba pare di waxee ndànk ba boo nekkee ñu du la dégg moom yàlla dégg na ndax moom taxut moo tax mu ne woo leen rabbukum seen borom tadarruan mbir moom ngeen nekk di way toroxlu wa xufiyatan ak ngeen di ko nëbbati ko def ndànk innahu nak yàlla laa yuhibbu du fay almu'tadina way jéggi ñu dayo wala tufsidu bu leen yàq fi laardi ci suuf baada islaahiha gannaaw ak yéenam loolu ñi jóg di wax mbirum environnement yàlla wax na ko bu yàgg romb na ci bu yàggate dem laa tufsidu fil ardi baada islaahiha loolu mooy environnement bi bu leen ko yàq yàllaa ko yéwénal ndax lépp lu yàqu ci environnement nit a ko ci yàq ndax bi nit ñëwagut dafa setoon wecc sedd goy sëq lipp baax lool nit a gor nit moo lakk nit moo gas nit moo tilimal nit a salteel kon laa tufsidoo bu leen yàq fi laardi ci suuf baada islaahihaa gannaaw ak yéwénalam loolu mooy environnement na ngeen ko sàmm wad'uuhu na ngeen di jaamu yàlla nag xawfan ngir ragal ko wa tamaan ak yaakaar ko yàlla boo koy jaamu ragalal mbugalam waaye yaakaar la ay xéewalam inna rahmatullahi naka yërmande yàlla qaribun lu jege la minal muhsinin ci ñi nga xam ne ñoo koy rafetal de bàyyi na loolu ma ngi di tegtal yi wane ne dekki am na huwa yàlla lazi mooy bur bi nga xam ne yursilu mooy yónni riyaaha ay ngelaw bushran ñi way bégleeg taw bayna yaday rahmatihi ca kanam yërmandeem hatta iza aqalat ba mu temmoo ba diis mu yenu sahaban ay niir tiqaalan yu diis suqnaaw ñun nandal ko li baladin ci réew mayitin bu dee fa anta naa ñu wàccee bii ca niir ya almaa ndox faaxara naa ñu génnee bii ca moom min kulli tamaraat lépp meññet kadalika nag noonu niñ defee noonu tawee ba mu tooy gàncax gi sax nuxriju la ñuy génnee almawta way dee ci seen i bàmmeel laallakum boo yéen tadakkaroon ngeen waaru de wal baladu suuf wala réew tayyibu bu teey yaruju day génn nabaatu gàncaxam bi idni rabbi ci ndigalal boromam wala fii li nga xam ne xabu sa bon na laa yaxruju du génn ilaa nakidan lu mooy mu nekk di aji wàññeeku ilaa nakidan lu mooy mu nekk di loo xam ne lu yàqu la laa xayra fii sociologue yi mooy ulamaawu nafsi yi nee nañu ulamaawu nafsi yi mooy sociologue yi mooy pédagogue yi mooy éducateur yi nee nañu nit soom yaayam mi mu namp dana influence ci moom nit gën ak baayam gi mu jógee ak yaru gi mu yar ci suufam dana am lu mu influence ci moom tax na ba nit buñ ko defaree yar ko li gën a bari day baax suñ ko boyalee
sànni ko li gën a bari day yàqu ulama yi ne kon xanaa kon amul lenn loo xam ne ci deret ji rek lay jógee wala ci nit ki rek lay jógee mu donn ko wala mu nàmp ko waaye dañ ko ni yare ñenn ñu ne déedéet am na loo xam ne ci nit ki lay jógee da koy donn ci ci nàmp ci yaayam donn ko ci baayam mu door a nekk ak baax ñu ne loolu moo tax yonent bi ne taxayyaru li nutafikum fa inal irqa dassaas tànn leen ku leen di jural doom sadit dafay royaat bari na ku mel na mu mel ñu naan ko doomi xaraam ji xaw ma koo niru xam ngeen kim niru ñi ko jur fuñ ko war te juree yaruñ ko jàngal ko ñooñu la niru ñoo ko def noonu yàlla kenn sañu koo tuumaal ne gune gi dafa juddu yàqu gune gi bu muy juddu kay du weex la lépp lu ci nekk sociologue yi na ñun ñoo ko ci def mu la yéen ci wax naan kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasraanihi aw yumajjisaanihi aw kama qaal kon ku nekk yaa ngi jublu ci fitra allati fatara naasu alayha loolu la ulama yi wax ñu ne waaye nag kon li rafet mooy dañuy boole ñaar ñi da ngay wutee soxna fa nga ko war a wutee ci diine ci ngor ci baax ci jikko bu juddoo nga yar ko nag doora am nit ku baax ndax kat wal baladu suuf atayibu su teey yaxruju day génn na baatoo gàncaxam bi ni rabbi ci ndigali boromam wala wi suuf si nga xam ne nag xabu sa bon na laa yaxruju du génne gàncax ila nakidan lu mooy lu wàññeeku lu bonde kadalika nag noonu nu sarifa la ñuy teqalee alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yashkuruna danañu sant ko de mu tàmbali ci qissatu yonent yàlla Noox ana fan la dëkkoon noo ma nga dëkkoon Babil mooy Irak famille Ashur bani Baal foofu lañ nekkoon yonent yàlla Noox yàlla yónni na ko mu nekk fi junni at yu manqué juróom fukk yàgg na fi lool di woote ñu di ko weddi ba mu sonnee ñi di ko yejji mu ne yàlla sonn na yàlla ne loo bëgg nag mu ne na ñëpp a dee bu fi bàkken laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran bu fi bàkken ndax innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu ila fajaran kaffara boo leen fi bàyyee dinañu réeral nit ñi ay kaccoor lu ñuy jur xam naa ci dara ndax junne at nit koo xam ne fukki génération judd nañ ci sa kanam xam naa ne ñu bon rek la ñuy jur ndax ñëpp sama kanam lañ judd kenn baaxut yàlla ne ko noo dama dinaa leen alagee ndox dama leen di labal ma bu kerogee nag fan ngay ne yettal gaal boo paree nga dugg ci gaal gi ak képp ku la gëm lépp loo bëgg mu des fi nga jël ci ñaar góor ak jigéen def ci gaal gi te ba ak man nag noo xëy rek di yett gaal alquran nee na gaal gi ay xànq la woon ak i pont daatu alwaaxin wa dusur boo demee ci musée ba ci Irak gaal gaa nga fa ba léegi ñu koy seetaan wallahi mu daal di tàmbali nag di yett bu nit ñi ñëwee ne ko yow looy def mu ne dama yett gaal ñu ne ko dof nga nag àllu kerte ndeng saara bii nga yett gaal ci jéeri ji gaal kay ku koy yett bu nekkoon dij la wala furaat wala ñu nekk dekk ci baarul aswad wala baarul ahmar waaye fii ci àll bii nga yett gaal dof nga mu ne baax na in tasxaru minna
fa inna nasxaru minkum kama tasxarun yéen a may reetaan bés na ñëw may ma ree mu yett rek ak ku ko jàppale ba mu paree nag yàlla ne ko usluk fiha min kulli zawjayni itnayn loo bëgg mu des fi def ci ñaar góor ak jigéen lu dugg rek lu fi desati yow it nañ ci dugg ak sa ñoñ képp ku la gëmoon na ca dugg non daal di dugg ca gaal ga daal di dugal daal di woote ñëw leen ñëw leen ñëw leen ñëpp ñu ko gëm ne yonent baa ngi woote nga ñëw mu ne duggal xataa rab yi daf ci dugal góor ak jigéen am nañu ci xisa yi ci bokkul yooyu nekkut waaye doomu aadama yi ñoom dugal na leen ak mala yi bëgg ñu des fi ba mu paree pour ba doon lakk mburu dal di xëy fees ak ndox wa faarat te nuuru loolu kéemaan la safara ma fa daan ballee tey ndox maa fa ballee feesal pour bi feesal néeg bi feesal kër gi feesal dëkk bi feesal àddina sa gaal ga dal di tëmb noo nekk ca kaw doom ji ne bëreet moom jibutoon ba mu ne bëreet ñëw baay ji ne ko kaay mu ne déedéet ndox mi bari na maa ngi yéegi ci montagne bi saawi ilal jabali yasimuni min al maa'i baay ji ne ko laa asima al yawma min amrillah mbir mi yàlla rekk ci musgati fii la ko def ñëwal mu ne déedéet comme tàmmoon na weddi baayam lu baayam def le da koy weddi mu dem foofale noox nag ba mu séenee doom jàngee lap xol bi dal di jeex mu ne yàlla yaa ne mu woon asluk fiha min kulli zawjayni itnayni wa ahlaka innabni min ahli te sama doom ci sama ahlu la bokk te sab dalal dëgg la ma nga nee di lab nag yàlla ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun xeyru saalih kii du sa doom kii bokkut ci sa ñoñ kii jëf ju yiwut la jëf ju yiwut sawi alal jalaalayni nee na li muy tekki mooy jëf na jëf ju yiwut daf mu ne da ngay nettale innahu amila amalan xeyru saalihin loolu la jalaal bind xëy na wax na dëgg wante jaru ko de du loolu yàlla bu naroon a wax loolu rek lay wax waaye naru ko wax daf ne innahu amalun indiwut verbe adverbe la indi indiwut fi'l masdar la indi innahu amalun loolu mooy xabari inna amalun la lisim la waxut innahu amila amalan daf ne innahu amalun xeyru saalihin loolu lan moo ko dëggal moo di lan mooy sa doom ji jëf ju yiwut la mooy sa jabar jubut feneen la ko jëlee juróo ko innahu laysa min ahlika innahu amalun xeyru saalihin li ko dëgëral mooy li alquran wax ca kanam ne imraatu nuuhin wa imraatu luutin kaanata taata abdayn min ibadina saalihayn fa xaanatahuma xiyaana zawjiya mooy nekkoon na xaayin xiyaana zawjiya xam ngeen ko traiteur la woon la wax kon dafa trahir jëkkëram trahison xam ngeen li muy tekki ci couple bu ñu trahison am na loolu alquran wax fa xaanatahuma xiyaana kon jabar ji dafa def xiyaana kon nag bu alquran ne amalun xeyru saalih jaratu nattale dara leer na innahu amalun xeyru saalihin noonu la doomi noox ja dal di labee loolu nag nekk na ci lu soob yàlla am na ñu ne ñeen fukki at la am na ñu ne ñeen fukki fan la waaye tukki talaajina booba ak siwul file xam nga fu mu yemoon ci diggante Dijlata ak Furaat foofu rek laa dina tukki woon ba jeex tak ñu labal leen bi nga xamee nag ne ñëpp lab nañ mooy ñi ñu ko yónni woon ñu doon ko weddi yàlla ne ko léegi nag loo bëgg mu ne gaal gi lu ma ko doon joowee mu ne waxoon naa la ne bismillahi mujraha bismillahi moo koy jaaw joow mu ne waaye dama bëgg nag mu teer léegi ci suuf ndax léegi nit ñaal ko nañ mu ne waxal bismillahi ndax mursaha moo koy teeral bismillahi mujraha wa mursaha loolu moo koy doxal moo koy joow moo koy teeral mu dal di ne bismillah gaal ga dal di dem dal di teer ci jóot yi mu nga ci Irak mooy diyaaru bani bakrin foofa la ñuy tuddee jóot yi foofa la gaal ga teer ba léegi ca musée ba wax naa ne gaal ga ma nga fa loolu mooy yent yàlla noo loolu la buur di wax naan
laqad arsalnaa yónni woon nañ nooxan ilaa qawmi jëm ci nitam ña fa qaala ma nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum déddi ñeen leen min ilaahin yàlla xayruhu lu ma yàlla ji nga xam ne moom ma yónni de inni man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen adaba yawmin mbugalam bés azimin bu daa ji màgg de qaala wax na almalaw mbooloo ma min qawmi ci nitam ñu ne innaa ñun naraaka gis nañ la fi dalalin nga nekk ci réer mubinin bu daa ji bir de qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama laysa bi nekkut ci man dalalatun réer walakin ni waaye man rasulun yonent la min rabbil alamin ma bàyyi ko ci borom bindee fii uballighukum qaala bu ne yaa qawmi yéen aw nit sama laysa bi nekkut ci man dalalatun réer walakin ni waaye man rasulun yonent la min rabbil alamin ma bàyyi ko ci borom bindee fii de uballighukum man danaa jottali leen risalaati rabbi yonent ak sama borom wa ansax danaa laay biir lakum ñeen leen wa alamu danaa xam min laay ci yàlla ma la taalamun lu ngeen xamut de awajibtum ndax yéem ngeen an jaakum ba dikka leen dikrun ak waar min rabbikum bàyyi ko seen borom ala rajulin ci waajoo xam ne minkum ci yéen la yéen loolu du kéemaan benn waay bu bokk ci yéen yàlla yónni ko mu am téere ñëw di leen waar loolu warul nekk kéemaan ba ngeen di ko weddi de li yunzirakum ngir mu waar leen wala tattaqu a ngeen di ragal yàlla wala lakum boo yéen turhamuuna def yërëm leen fa kaddabuhu ñu weddi ko moo tax it ba tuufaan ba ñëwee fa anjaynaahu musal nañ ko wala dinañ ñi nga xam ne amaawaan nañ ak moom fil fulki ci gaal ga wa aghraqnaa labal nañ la dina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi aayatinaa ci suñu alquran innahum ñoom kaanu nekk nañ qawman diw nit amina ñoo xam ne way selma xalañ di duñ gis dara de kooku jàll na yàlla yónni ku naan Huud yonte yàlla Huud yàlla nga ko yónni woon ca Laxqaaf mooy mu ngi nekk diggante Ammaan ak Hadramawt ci Yaman foofu la yónni woon Huud arab la woon moom wax nañ ne ñeentaa ngi ci arab lañ Huud arab la Shuaybu ci la bokk Saalixu ci la bokk xanaa ak Seydina alayhi salaatu wassalaam ñooñu ay arab la ñu woon Huud nag ñu ngi ko yónni woon ca Laxqaaf mooy suuf soosu nga xam ne dafa am tundi beeñ mooy Laxqaaf boori Hadramawt ak Ammaan foofu la dëkkoon nit ñu doy waar lañu woon jaamukatil xiram lañu woon ñu waar ba sonn ñu lànk mu daldi ñaan yàlla yebal ci ñoom benn ngelaw riixun sarsarin aatiyatin saxara alayhim sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin xusuuman ñooñu ñooy qawmu Huud alquran wax na ko feneen ne ngelaw loo xam ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura ila masakinahum kadhalika najzi alqawma almujrimin noonu leen yàlla alagee loolu lay nettali ne wa ilaa aadin yónni naa ci xeet wu naan aad muy waa Yaman axaawum seen mbokku maanaam axaawumul arab la ni ñoom Huud la qaala mu nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum de di ñeel leen min ilaahin yàlla xayruhu lu ma yàlla ji nga xam ne moom lay wootee jëme ci afalaa tattaquun xanaa du ngeen ragal yàlla qaala waxal malaw mboolo ma la dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmihi ci nitu Huud ya nii naa ñun kat la naraaka gis nañ la fi safaatin nga nekk ci ndof ak dese xel way naa ñun la nazunnuka ñoo ngi jortu la minal kaadibiin nga bokk ci way nar yi rek de qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama laysa bii nekkut ci man safaatun dese xel walakin nii waaye man rasulun yonente la min rabbil alamin ñu bàyyi ko ci borom bindee fi uballighukum dama leen di jottali risalaat rabbi yonente ak sama borom waa naa man naasiwoon aji laay bir lakum ñeen leen aminun ku ñu wóolu laa mooy duma leen fenal mukk nag aw ajibtum moo tax da ngeen a yéem ba weddi an jaakum dikkal leen dikrun ak waar min rabbikum bàyyi ko seen borom
ala rajulin jaar ci waajoo xam ne minkum kenn ci yéen la li yunzirakum mu leen di wattandikuloo ak di leen waar waskuroo tudd leen fàttaliku leen is jaalakum ba leen yàlla defee xulafa ngeen di way wuutu min baadi qawmi nuuhin niti Nuux ba ñu weddee ñu alag leen yàlla indi leen yéen ngeen wuutu leen da ngeen a fàtti loolu xaat wa zaadakum mu dolli leen fil ilmi fil xalqi ci bind basatun ak yaatu ngeen nekk ñi nga xam ne tey nekk ñu am kattan bastatu Ibnu Malik dafay wax ne gannaaw xarfu mutbax bu fekkee ne siin ñëw na fa dañ koy soppi saat loolu moo tax boo yoree téere Warsha day bind saat def siin nga ca kaw wala mu bind siin def saat nga ca kaw su bindee siin def saat gi ca kaw mooy def ne siin la ñu bind saat la ñuy jàng wala mu ne siin a fi nekkoon saat la ñuy bind léegi ndax xarfu mutbax moo ko soppi siin bu ñëwee isra xarfa mutbaxin saat lañ koy soppi bastatu xam na siin la woon siin nag bu ñëwee gën a xarfu mutbax ci temps ci xurufil mutbax la bokk ñu soppi ko saat moo tax Warsha bind la siin nga ca kaw waskuru fàttaliku leen ayatillahi xewli yàlla laalakum boo yéen tuflihoon a ngeen texe xaaloo ñu nga naan ajiitanaa ndax dikkee nga ñu li ne abudu ñu jaamu laa yàlla wax daw moom daal ma yow Huud lan nga fi indi mbaa jàmmale ci ñun nga bëgg ñu am jenn yàlla wa nasara ñuy bàyyi maakaanu lu nekkoon na yaabudu di ko jaamu abaaw naa suñu bàyyi mu ne waaw loolu la ñu ne ñoo lank kat su fekkee mbugal cay tegu booy ba nga indi ko faatinaa dikkee ñu bi ma taiduna ca la ñuy dël in kunta boo nekkee min sadiqina ci way dëggu ne yàlla la yónni qaala mu ne loolu agsi na xad waqaa tabbi na aleykum ci yéen min rabbikum seen borom rijis mbugal wa ghadabun akam sànja atujaadiluuna nii moo tax da ngeen képp ku ñaan saw xeet bu ñu alkoon nag da ngay toog di waaru moo tax toog naan mu ngoog nag atujaadiluuna nii da ngeen di dàgge seen teg man fi asmaayim ci ay tur yoo xam ne turi xiram la samaytumuhaa yéen a ko tudd antum yéen wa abaakum ak seen i baay maa nazalallahu wàccewul yàlla bi ay ci loolu min sultaani benn lay fantaziro mu ñu leen inni man maa ko ànd ak yéen minal muntaziriin bokk naa ci way mu ñu ndiku de waan jey naaw musal nañ ko way wala ji nag ñi nga xam ne maa woo ñu ànd ak moom ca gëm ga bi rahmatin ci yërmande min naa bàyyi ko ci ñun waqataanaa ñu dagg daabira lazina mooy gannaaw yi ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi ayatinaa ci dañ kawteef wa maa kaanu nekkum mu ne di way gëm yàlla dagg nañ seen gannaaw mooy duñ bàyyi dañu leen di reyaale doom ya duñ bàyyi seen gannaaw ñenn di dund di leen donn noonu la ñuy jeexalee wewu xeet bàyyi na ñooñu mu ñëw ci weneen xeet mooy yonte yàlla Saala moom itam arab la woon ana fan lañ yónni woon Saala ñu ngi ko yónni woon ci génn giirub arab ñu ngi nekkoon diggante Makka ak Sham fu naan Hijri ba léegi boo jógee aéroport Medina gannaaw jabalu Uhud nga jaar yoonu Siriwa maanaam nga jëm boori bëj gànnaaru Madinal Munawwara mel ni ku jëm Tabuk balaa nga àgg da nga jot Hijri dëkk Hijri foofu la aw xur la woon ñooñu foofu la ñu dëkkoon kon ñooñu Arabie Saoudite lañ dëkkoon ñooy qabaayilul arabi albayida Imrul Qaysi ci ñoom la bokkoon boo seetee Shu'araa sitil jaahiliya Imrul Qaysi mu ngi woy béréb yooyu fa tuudaxu fal miqraatu lam yaafu rasmuha lima nasajatha min junubin wa shamali tara baar al aaraami fi arasatiha wa qiaaniha ka annahu xabu fulfuli ila axiri mu ngi tudd béréb yooyu nga xam ne moo nekk ci xijar Imrul Qaysi ci ñoom la bokkoon ñooy asaabul xijari ay saoudien lañu woon wala waa Xijaaz lañ qabaayul arabi albayida ci àll bi lañ daan dëkk di yar ay gëlëm ak i xar ak i bëy di màng di dëkk ci ay xayma ñoom itam ba Saalax ñëwee comme ñoom dara yéemut leen lu may gëlëm gu ñuy ratt ñu ne yeey Saalax soo mënee dara waxal xeer wii na matu jur géeg gëlëm guy ratt gu ñuy ratt Saali ne loolu rekk la mu ne waaw mu ne xaar leen léegi tey yàlla def ko daldi ne xeer wi
mu ne ko labbayka mu ne ko jural gëlëm gu jigéen gu bari soow ci ndigalal yàlla génn gëlëm ne bu xeet ci xeer wi saali ne ma nga ne lay ñëw gu jigéen la am soowam du jeex waaye bu ko kenn rey nag bu ngeen ko reyee rek alku nag gëlëm gaa ngay ñëw tey na ngeen root naan boo légee kenn du naan lépp lu ñuy naan ci teen moom kenn moo koy naan loolu mooy gëlëm ak saaloo ga muy kawtéef ba gëlëm di ñëwee ak soow mu bari ku soxla rek da ngay ñëw ratt dem keneen ñëw duñ ko mën a jeexal ñu ne waay kii waay day caaxaan rek gëlëm gi da koy njabar rek mu ñëw ñu ne waay dañ ko rey ñu ne nee na buñ ko reyee du baax de benn waay ne man de ñeme naa koo rey ñu jox ko gobar bi ne ko rey ko muy Xudaar ibnu Salif moom la alquran di wax ne moo gën a texee di ci xeet wa mooy ashqaaha moo gën a texee di moo koy rey ndax lu nekk bu ngeen ko reyee alku yow méngoo rey gi yaa ciy gën a alku mu daal di loj gëlëm gi mu rey ko fees ko te yàpp woo séddale kër gu ne mu yóbbu fab saam ne togg leen nee na woon buñ ko reyee dee nan dee nag léegi ñu ne eey saala yaa ne woon bu ñu reyee gëlëm gi dee rey nañ ko tey moom la ñuy reeree lépp loo ñu dooroon ci mbugal boo mënee dara def ko saali ne yéen a def loolu ñu ne waaw noo ko def mu ne baax na mbir ma yegsi na yàlla yebal ci ñoom génn yënguk suuf lu mel ni tremblement de terre suuf sa dal di rëj loo ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dal di alku dal di dee ñu dal di mel ni ay banqaasi tàndarma yoo xam ne dañ leen a jóor loolu lay nettali ne wa ilaa samuda yónni naa ci samuda xaawum seen mbokk ma saala seen mbokkum arab xaala mu nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama ubudullah jaamu leen yàlla maalakum déddi ñeen leen min ilaahin yàlla xayruhu jumay woote jumay ci moom xad jaakum dikkee naa leen dikkal na leen bayyinatun lu wóor min rabbikum seen borom haadihi lii naaqatulaay gëlëmug yàlla kawteef la lakkum mu ñeen leen ayatan kawteef ngeen laajoon fa zarwa bàyyi leen ko taakul muy lekk fi ardillahi suuf si yàlla sa wala tamussuha bu leen ko laal bi sooyin ci lu bon fa yaaxudakum sabab sa dana jàpp leen laayi nax yu jooju moomam faaw sabab yi jooju moo na sa mudaare moomu wala tamussuha bu leen ko laalale laay ji dàq jooju moo andi fa yaaxudakum adabun alimun wadkuro fàttaliku leen id jaalakum ba leen yàlla defee xulafa ngeen di way wuutu min baadi aadin diga gannaaw nitu aad ya dëkkoon yaman wa bawaakum yàlla wàccee leen fi laa di ci suuf te taxidoona ngeen di jàpp min suuliha ci suuf su tàllisa xusuuran ngeen taxaw tabax taxi kaw watan hituuna yéen a ngi yett aljibaala dëj bu yettan mu di néeg fadkuro fàttaliku leen ala laay xéwal yàlla wala taasaw bu leen yàq mufsidina mbirum ngeen di yàq fi laa di ci suuf xaala wax almalaw mbooloo ma lajina ñi nga xam ne istakbaru rëy rëylu nañu min qawmi yi ci nitam ña li lajina ñeel ñi nga xam ne utudifoo doy delef na leen ñu ne li man amana ñeen ko gëm ne mun ci ñoom ataalamuuna ndax xam ngeen naan saalon mursalun ay ngeen ni ngóor si yónni nañ koom ci yëj ji min rabbi yi bàyyee ko ci borom xaaloo ñu ne inna ñun bi maa ursila bihi ñun dey liñ ko yónni mu'minuuna way gëm lañ ko xaala wax lajina ñi nga xam ne istakbaru rëy rëylu nañ ne inna ñun bi lazi ci li nga xam ne amantum bi gëm ngeen ko ñun dey kaafiroona way weddi lañ ko fa aqaroo ñu loj naaqata gëlëm ga wa taw ñu jéggi dayo ba tooñ anam rabbihim mbiram seen borom xaalu ñu nga naan yaa saalax iitinaa indil ñu nag bi ma taidunaa ci lag ñu doon dël in kunta boo nekkee minal mursalina ci ñu yónni ña fekkee dëgg la yàllaa lay yónni loo wax mu am ma ngoog rey nañ gëlëm gi loj nañ ko tasaare ko tong ko séddale ko ci dëkk bi indil boo amee mbugal nag mënal de boo mënee indil de buur ne faaxadunum jàppaleen raj fatu yëngug suuf ga rëj loo ga muy tremblement de terre ba faas boobu ñu mujj ñoom ñépp nag jaasimi na di way boof fi daarim seen kër ya fa tawalla yeneen ba dëddu anum walis leen képp ku sa xeet alku nag da nga am lu la naqari moo tax boo dëddoo foog nga wax yow kenn xaala mu nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama gis nga yenent bi ba mu alagee gaa yi ci xareb Badar ñu jóor leen dafa del si tiim leen ni nakam lu ngeen fekkee mbir mi moom kay saw xeet bu fekkee ne dinañ yàlla bu ñu al koy da nga ñëw tiim leen di wax nag ndax da ngay jaaxle ci seen jéggi dayo ga ba lii dal leen
moo tax mu ngi naan yaa qawmi yéen aw nit sama qad ablaghtukum man de jottali woon naa leen risalat rabbi yéen fekk sama borom wa nasaxtu laaye woon naa biir lakum ñeen leen walakin waaye yéen a ko def nag ndax yéen laa tuhibbuna bëggu leen naasixiina way laaye biir moo tax lii dal leen de léegi nag yonteelu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom xal si naa ñëw ci kaw ca kanam waaye yonteelu Luut nga xam ne moo di doomi mbokkam moom mooy ki nga xam ne mu itam moom lañ yónni woon ca Sadum juróomi dëkk la yoo xam ne tey ña nga ca Jordanie ca loolu ñuy tuddee Bahrul Mayit mooy la mer morte foofu mooy Sadum nitu Loot ya fay dëkkoon kon ñoom it ay arab lañ ñu nga jóge woon nag ibar la ay abran lañu woon waaye nekk nañu arab fii ndax Ibrahima dafa jóge woon foofa ñëw dëkk ci Sham ci arab yi dëkk ak Amaliq ya ak Jababiratu ya Loot nag magay Ibrahima ko jur wala rakkam ñu bokk nekk Sham yàlla dal di ko ber yónni ko ne fa demal ca réew moomale sos nañ fa loo xam ne moom la ñuy tuddee ak ngóor jigéen muy jigéen góor guy jigéen lu loola foofu la njëkk a sosu moo tax alquran ne yéen a ko njëkk a def ci àddina yéen arab yooyu dëkk Jordanie yéen a ko njëkk a def ci àddina xas la woo xam ne du jeexati ci ñoom Loot ba mu ñëwee waar leen sonn ca lool mënul leen dara léegi sax bu Loot amee gan bu gan ngay góor ñu ñëw ca gan ña ëpp ko doole ca gan ña Loot nag am lu ko naqari dem na ba xol ba jeex ki ñu doon jàngal ne wax na lu ëpp sax ndax dem na ba ne law kuntu aawi ila ruknin shadid wallaay su ma wéeru woon ci géñu gu dëgër ndax man samay maam ñi nga dëkk ca Irak ñu gàddaay ñëw dëkk fii ci arab yi ba nekk fi arab maa sama bàyyi Ibrahima ma bàyyi ko fa moom dal di ñëw fii kon aw ma génn géño boo xam ne su ma meree ñu merle ma ki ñu doon jàngal ne dafa juum waru koon a wax ku xëy yàlla xas yónni kay am nga ruknu shadid boo wéeru mu ne man de su ma wéeru woon ci géñu gu dëgër danaa defanteeg yéen waaye xaw ma nu may def nag yàlla yónni ñeenti waxambaane toyam yoo xam ne saxaguñ sikkim nee nañ Jibril ak Mikaayil ak Asrafil ak Azraïl melokaanu doomu aadama la yàlla tëjali mu ñëw ñu ñëwee ca noona ba ñu ñëwee romb nañ sax Ibrahim comme nam xaal say ñëw ci suratu al-Hijri ba Ibrahima di leen ganale ngan ga loolu foofu lañ koy xaaree waaye ba ñu rombo Ibrahima ne fu ngeen jëm ñu ne ñoo ngi jëm Sadum dañ leen di alak ndax ñun malaaka lañ Ibrahima ne inna fiha Lootan ñun Loota nga fa ku baax la sama doom la te yàllaa ko yónni malaaka yi ne bàyyi rek ñun xam nañ ñi fa nekk yàlla moo ñu yebal de dañ leen di alak fekk bu ñu ñëwee nag ci bëccëg bi Loot daal di soppi kanamam bu baax a baax nag jaaxle lool nag kanamam soppeeku ndax am na gan ñu góor te moom nitam ñii daanaka ay woyu dong lañu xamul nu muy def ak ñoom jabar yi daal di saxaral ne waa dëkk ba su ngeen séenee ma saxaral rek taaluma dama leen di woo ne am na gan ñu jigéen mu daal di saxaral waa dëkk ba daw daal di ñëw ne ko am nga gan ñu góor alam nakaanil alamin waxuñ loon bu fa indee ci gan gu góor ñun de ñoom ñoo tax ñu ñëw mu dal di jaaxle kanam gi dal di ñëkk xamul lu muy def mu ne waaw man am naa fi ay doom yu jigéen su ngeen leen bëggee ma takkal leen jox leen ngeen yóbbu ca seen dëkk te ngeen bàyyi góor ñi ñu ne xam nga li nu bëgg ñun am nañu ay jigéen ca kër ga bàyyi ko fi innaka la taalamu maa nuridu maa lanaa fi banaatika min haqqin ñun dañoo soxla say doom yu jigéen xam nga li ñu bëgg waay Loot nag foofu la xol ba jeexee mu wax ne law kuntu aawi ila ruknin shadid law anna li bikum quwwa kon ma def dara wala boog fekk aawi ila ruknin shadidin benn ca xale yu góor yi ne ko wakk ko mu xool ko mu ne bàyyi ñun duwunu nit malaaka lan dana ñëw pour alag leen bul tiit bul ragal duñ ñu mënal dara yow daal tey bu fi kenn fanaan
génnal dëkk bi delul Sham ci sa baay Ibrahim fii tey aji nga fii tukki loolu moo nu tax a ñëw loo dal di wootee ñu ne woyu leen yonent bi ñu ko gëm yépp a ñëw jant sona mu dal di jóg dal di laxasi bagaasam génn nañ dëkk ba jant so rek gaa yi ñëw ilayhim yaarawoon ñu ngay gaaw nag jëm si ca waxambaane ya ba ñëwee ba agsi Jibril ne gaa ñi ay ca nañ tàmbali suñ liggéey ñu tàmbali ñoom it di masaakar kanam ya ku ñu raay sa kanam rek doo dese nopp doo dese bët doo dese bakkan doo dese gémmiñ lépp day maase ñu raay waa dëkk bi yépp masa leen masa ba ñépp mel noona ñu ne ba leen ba guddi gi sori nag ku nekk ay tëb di dal ñu toog rek ñoom di seetaan duñ lekk duñ naan soxla wu ñu dara ñu ngi xaar li leen yàlla digal bañ toogee ba guddi gi sori nag Jibril na ñu ne ñu tàmbali ñu daal di dellu gannaaw daal di déqati suuf sa ca weti géej ga ca la mer morte fa lañ jaar déqati fa géej suuf sa da jaarale ko ca suuf yëkkati ko ba ca kaw ñu walbati ko ne ko këpp mu jeex tak loolooy ñu ñu dëpp ña loolooy nitu Loot ya buur ne walootan jàngal Loot mooy ibnu axi Ibrahim is qaala ba mu waxee